أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله الذي أدى الأمانة غير أداء وبلغ رسالته أحسن تبليغ، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi tabaraka wa taala suñu kàddu mu fekk leen ci jàmm ak salaam. ñu ñëwaat comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci seen bii di Baghdad Shamsu TV di fi amal dénkaane Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani sultaani awliya. tey nag mbokk yi ñu ànd ak yéen ci sahru Ramadan, weer wu barke wi, weer wu tedd wi nga xam ne doole ji suñu borom def ci biir ak barke bi suñu borom def ci biir lott na ci doomu aadama mu tënk ko ci benn suur ci expliqué ko wala mu faram-fàcce ko, waaye nag mu jagleel ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu tuyaaba yépp. doole bi mu am ci njuumte yi nga xam ne doomu aadama yi def nañ ko lu toll ci fukki weer ak benn. weeru Ramadan daal di dugg si, ñu góorgóorlu nag ci leen doon def ci ay njuumte yépp, tuub ko, dëgmal borom bi, topp ndigal ya, moytu tere ya. nga xam ne li leen suñ borom sant ci biir weeru koor wi ñu ngi koy góorgóorlu seen kamtulaay kàttan di moytu tere ya, nga xam ne dafay nekk formation ci ñoom. nga xam ne dafay bari doomu aadama yoo xam ne nii sax bu ñu génnee ci weeru koor wi, jëf ju baax jooju ñu doon def ci biir weeru koor wi dañ koy mujj appliquer di ko continuer. kon kooku weeru koor wi am na lum def ci moom, am na lum bàyyi ci moom, ndax tere yi nga xam ne bàyyi na ko durant 30 jours yoo xam ne nii lépp da ci doon góorgóorlu ci borom bi tabaraka wa taala. Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani mu wax ne li tax ñu tuddee ko weeru koor doole bi mu am ci bàkkaari doomu aadama yi, sumiya bisalik li annahu yarmidu sunub. nee na dañ ko tuddee weeru koor ndax moom dafay ñëw di lakk bàkkaari doomu aadama yi, di ko faxas bam set wicc. kon ni nga xam ne noonu la tàngoor di def lii lakk, boo ko dugalee ci biir tàkk-tàkk ni mu koy lakkee ba mu seey, noonu la weeru koor, doole weeru koor di def jëfi doomu aadama, jëfam ju bon jooju, jëfam ji nga xam ne suñu borom gërëmu ko, mu góorgóorlu ci biir weeru koor. mais ne jëfam jooju noonu la ko suñu borom di jàppale ba nga xam ne dafay mujj lépp daal di, nga xam ne jëfam jooju yëpp nag nekk jëf safaan, mu topp borom bi tabaraka wa taala ci biir weeru koor. nee na jëfam ju baax jooju day mujj lakk jëfam ju safaan, jëfam ju bon jooju. ay yaxruq. nee na isma, déglul weeru koor ni muy def ci xolu doomu aadama yi. innal quluba taqusu sunub. nee na doomu aadama yi ci lu toll ci fukki weer ak benn, li ëpp ci ñoom duñu góorgóorlu ci li leen suñ borom digal. ñi ngi topp seen bànneexu bakkan. nee na bànneexu bakkan boobu ñu topp di def ay ñaawteef. nee na ñaawteef yooyu day mujj nekk li tàmp ci seen biir xol yi, nekk li enregistré wu ci seen biir xol yi. comme ni nga xam ne noonu la tàngoor jant bi bu génnee ba naaj bi tàng jëpp, tàngoor boobu nga xam ne xool fa jant ba nekk, waaye boo defee tànku neen ci suuf si da nga yëg ne suuf si mi ngi lay lakk, mu tàng jëpp di àgg ci sab xol. nee na noonu nga ko yëgee ba muy àgg ci sab xol,
wala tàngooru jant bi wàcc ci kaw xeer bi ba xeer bi tàng jëpp ba nga xam ne boo ci soltee ndox mu mel ni liy saxat ngir tàngoor ba mu ne xool fa jant ba nekk ak fi suuf si nekk ak fi doj yi nekk soree nañ trop waaye suuf si ak doj yi dañuy capté tàngooru jant bi. nee na doomu aadama jëfam ji ñaaw jooju muy jëf nee na dëkk di ko jëfee fii qawlihim ci seeni wax wa afaalihim ak seeni jëf nee na tamu ñaaw trop day enregistré ci biir xol doomu aadama bi. loolu mooy yóbbe doomu aadama ba mujj xol bi kaste ba nga xam ne pour nga wax ak moom dara ci lu baax lu koy jariñ sax du la déglu dafay defe ne yow mii danga koy tardeel. nee na loolu jëfam jooju ak waxam ju ñaaw jooju nee na dafay mujj dootul yar ci cër yi rek waaye day àgg ba ci xol gi. kama yaxusu ramlu wal xijaara min xaraarati shamsi ni nga xam ne noonu la tàngooru jant noonu la suuf si di capté tàngooru jant bi xeer yi di capté tàngooru jant bi nee na noonu la xolu doomu aadama di capté jëf yi doomu aadama. kon doomu aadama saabu sa xeer di def lu baax di wax lu baax di déglu lu baax ñëpp yéen ñëpp jàmm xolam boobu day mujj dara du fa nekk lu dul rahmaan lu dul yërmande nga xam ne xolam boobu dafay nekk xolu liin xol bu nooy boo xam ne nii dafay sawar ci jaamu yàlla cër ya dañ koy topp dañuy sawar ci jóg ci jaamu yàlla. kon Seexna Seex Abdul Qaadir Jeylaani mi ngi ñu bàyyiloo xel ñu profité ci weeru koor wi pour former ci suñu xol yi liñ doon appliqué ci jëf ju baax ñu continuer ko liñ doon moy ci jëf ju bon ñu daal di koy bàyyindiku. wax waram mu ne moom Ramadan fadlul asim mu ne ngëneel yu màgg yi suñu borom def ci biiram mi ngi ni muy wàcc ci kaw doomu aadama yi ak ni ko suñu borom programme mi wàcc ci kaw ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ne mi ngi mel ni suuf si dafa dem ba wow koŋ gàncax gi fi nekk yëpp dee njanaaw yi amatuñu dara lu ñu lekk picc yi raamat yi bàyyi ma yi lépp dee na ndax taw bi wàccul. ñu ne mu toog ba ci yàgg taw bi daal di taw bam tooy xib suuf si daal di commencé verte ñax mi génn lépp loo ji ci suuf mu mujj daal di sax su ko defee loolu meññ doomu aadama yi di ci xewlu njanaaw yi di ci xewlu ali bépp naat. mu ne gis nga ni taw bi di naatale suuf su nga xam ne deeyan na ba mujj nag lépp ànd naat. nee na noonu la weeru koor di naatale doomu aadama bi noonu la weeru koor di def ci ummatu Seydina Muhammad kamislil matari yahti fil harifi. nee na looloo tax ñu tudde ko weeru koor ndax moom dafay raxas jëfi ñaawi doomu aadama yi ba noppi di saxal ci ñi nga xam ne ñi ngi def lu baax di leen gën a defar seen xol ñi gën a wammeetu ci topp borom bi tabaraka wa taala li annahu yaxsilul abdaana min afaami aslan ndax nee na day raxas xol doomu aadama bi ba mu set wicc ci mbooleem jëf ju bon ak mbooleem place yu bon xolam boobu ci biir weeru koor wi dootu ko xemmam. nee na noonu nga xam ne noonu la koy bañ a xemmam di ci biir weeru koor wi nee na bu génnee ci weeru koor wi dafa war a gën a góorgóorlu appliquer comme ni mu doon dundee lu baax di wax lu baax di def lu baax lépp li mu doon def ci biir weeru koor bu génnee ci weeru koor yi mu daal di koy continuer. nee na loolu mooy aasaan njeexantal bi nga xam ne war na ci bépp jullit mu def ko ci xolam bu génnee ci weeru koor yi. nee na ndax weeru koor gi suñu borom da cee defal ay ngëneel yoo xam ne nii amul benn xeet bu mu ko mas a defal lu dul xeetu maam. ndax bu ñu demee ci alquran suñu borom dafay wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran mu ne ci biir weeru koor wi ci la suñu borom wàcce alquran. Seexu Abdul Qaadir Jeylaani nee na ndax yonent yàlla Jibril alayhi salaam ci biir weeru koor wi la ko suñu borom yónni mu daal di ñëw wàcce alquran ci asamaan bi nga xam ne moo tiim àddina bii ñu nekk. nee na jamono bi nga xamee ne Jibril da ko wàcce ci benn yoon min lawxil mahfuus jële ko ci lawxul mahfuus mi nga xam ne suñu borom da ko bind ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu ko santan mu ko doon jaamu te maqaamam xubb mooy maqaamam bëgg yàlla. leeru yonent bi di jaamu borom bi tabaraka wa taala ci maqaamam xubb lu toll ci 10,000 at ak ñaar. nee na suñu borom di ko xool ba ci yàgg mu xaaj leeru Seydina Muhammad bi xaaj mu bind ca qalam mooy biig bi nga xam ne ci la ñuy bind mbooleem jëfi doomu aadama yi ak lawxu ba ak àllu ba ja nga xam ne fa la ñu gaaral mbooleem jëfi doomu aadama yi ak àjjana ñu ngi ko bind ci leeru Seydina Muhammad.
nee na mu daal di jël maqaamam hubbu moomu nag daal di cay bind li nga xam ne moo di lawxul mahfuz. nee na lawxul mahfuz boobu foofu la ñu jëlee alquran daal di koy indi nag ci asamaan bi nga xam ne mooy asamaan bi tiim àddina fii baytul ansi. nee na di sama adduniya. nee na bi nga xamee ne suñu borom programme na ay yonent ñi ñëw ci suuf, waaye ku ci nekk yonent bu ci nekk am na la suñu borom jagleel. nee na loolu mu la jagleel ci risaala ci ay leetar, li mu wax ak yow mi ngi la ko wàccal ci biir sahru ramadaana. nee na Seydina Ibrahima alayhi salaam li nga xam ne moom la ko suñu borom jox di suxufu Ibrahima mi ngi ko wàcc ci biir ramadaan, ci biir weeru koor, ci ñetteelu fan weeru koor ci la ko suñu borom wàccee suxufu leetar boobu nga xam ne moom la joxoon suñu maam Ibrahima. mu ne ci biir weeru koor wi tamit ci la daal di wàcce loon li nga xam ne moo di tawraat ci yonent bi ñuy wax Muusa alayhi salaam ci ñaata fan, ci juróom benneelu fan ci sahru ramadaan. Seexuna si Abdul Xaadir Jaylaani nee na ci biir weeru koor wi nii ci la suñu borom wàcce woon injil ci Isa ibnu Maryama ci ñaata fan, ci fukki fan ak ñett ci biir sahru ramadaan. Seexuna si Abdul Xaadir Jaylaani nee na nag ci biir weeru koor wi ci la suñu borom wàcce alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi rabiati wa isrina min shahri ramadani ci ñaar fukki fan ak ñeent ci biir weeru koor la suñu borom wàcce alquran. waaye nee na Seydina Jibril dañul ak yonent bi di wàcc ci moom alquran li toll ci ñaar fukki at ak ñett. nee na ci biir ñaar fukki at yooyu ak ñett jamono bu ci nekk lépp loo xam ne suñu borom war na koo xamal yonent bi wax na ko Jibril yónni Jibril mu ñëw wàcce ko ci yonent bi. nujuman fi salaas wa isrina sanna. Seexuna si Abdul Xaadir Jaylaani ne jamono bu nekk ca waxtu woowa ca at yooya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom mi ngi yónni Jibril mi wàcc ci moom di wax ak moom ci lépp lu mu ko war a xamal, ci niñ ko war a jaamoo ci topp ko, waaye lépp lu mu ko war a tere jaam yi doomu aadama yi mbindeef yi war koo bàyyi ci moy ko. loolu lépp mu leeral ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem lu ñu war a appliquer ci suñu biir dunduk àddina, li ñu jëre ci àddina ak li ñu jëre ci àllaaxira. gis nga Seexuna Seexu Abdul Xaadir Jaylaani nee na ci biir weeru koor wi ci la suñu borom def benn guddi goo xam ne nii guddi yiw wi suñu borom def ci biir gën na junniy guddi di laylatul xadar mi ngi ko dëxiñ ci biir weeru koor. mu ne amul benn ummat bu ko am lu dul ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na ci weeru koor wi ni suñu borom moo ko jagleel xeetu sama maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag ci la wàcce téeréem bu tedd boo nga xam ne zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. nee na di téere boo xam ne nii bu wér la, kenn du ci am dara luñ ci nattable. li Seexuna Seex Saad bi de wax dahari kitaab jadid. nee na diiru jamono lu mu gën a yàgg téere bi alquran di gën a dëppoog jamono, di gën a méngoog jamono, di gën a bees moom téere alquranul karim. loolu tax muy téere boo xam ne nii du masaf xew wi, amul dara luñ ci soppi, amul dara luñ ci yokk, dafa mat sëkk ndax dafa jóge ku mat ki di borom bi tabaraka wa taala daal di wàcc ku ñu yónni ko Seydina Jibril di yonent bi malaaka mu mat mi di xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy wàcc ci ki nga xam ne moo gën a mat ci mbooleem bindee fi borom bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ñëw nag daal di ñu tàqaleel mbooleem liy dëgg ak lu dul dëgg, baynal xaqi wal baatili. gis nga Seexuna Seexu Abdul Xaadir Jaylaani sultaani awliya nee na nag kon nag ngëneelu weeru koor wi ak weeru koor wi ak ki ñu wàccee alquran ci moom di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lii ay ngëneel la loo xam ne nii amul ci kenn benn yonent wala benn xeet bu ko suñu borom jagleel lu dul ci xeetu sama maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon nag li war ci ñun mooy ñu gën a góorgóorlu ci suñu jaamu yàlla ci lépp loo xam ne nii ay ndigal la, moytu lépp loo xam ne nii ay tere la, ngir bu ñu génnee ci weeru koor bi loolu ñu doon def ñu daal di koy mën a continuer ci suñu dund. fa yaxkumullahu ma yasa, ndax suñu borom mooy àtte lépp loo xam ne nii soob na ko, mooy ko xereñ ki lépp lu doomu aadama yi def suba ba ngoon xam na ko ci lu nëbbu ak ci lu feeñ.
tamit mooy ki nga xam ne mooy saxal mbooleem lépp loo xam ne ni mooy àtte yi kon nag nañu góorgóorlu ci bala ñoo wéet ak suñu borom.